dal leen ak jàmm mbokkento na di ñu suivre ci Yaatal Vision ginnaaw bi ñu leen nuyoo lu ñeel fële ca dëkk bu sell ba la di Touba. Yatal Vision, la chaîne de benn l'actualité. xew-xew bu mag bi nga xamee ne moo fa am benn xale boo xamee ne ñi ngi ko sànni ci biir ay kàmb ginnaaw bi nga xamee ne Baye Fall yi ñi ngi doon toj li nga xamante ne mooy marché gaar ba ni ko noonu nag lan ko gis moom xale bu tuuti boobee toll ci ay weer yu néew nag ni ko noonu lan woo li nga xamante ne mooy police ak sapeur pompier ngir ñu ñëw teew ca béréb boobale ngir mën a def ni li nga xamante ne mooy enquête bi ngir xam li nga xamee ne mooy xale bu tuuti boobale lan Yatal moo waral Vision. ñu sànni ko foofale ca kàmb yi nga xamante ne bi moo nekk foofee ca gaar ba te niki noonu nag démb rek lan doon toj li nga xamante ne bi mooy magasin yi fa nekkoon loolee nag jaaxal na waa koñ ba ndaxte get ginnaaw fan yu néew lan fa jotoon na rey kenn nit koo xamante ne bi ñu ngi ko reyoon dugal ko ci ab benn tabax ba taxoon loolee waral Yatal ñuy Vision. toj loole waaye nag tey bi ni toj xeer yooyee kat fekk nañ fa benn xale boo xamante ne bi fan yu néew la am ñu sànni ko foofale ca kàmb ya li ci gën a fës nag des na leen ko toppal ginnaaw bu enquête bi génnee. Yatal Vision, la chaîne de l'actualité.